بسم الله الرحمن الرحيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب الحمد لله الذي جعل النصيحة من شأن العارفين ووصف بها بعض الأنبياء المرسلين فقال تعالى حكاية عنه صلى الله عليه وسلم وأنا لكم ناصح أمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الذي هو أشرف الخليقة القائل في سنة الصحيحة الدين النصيحة وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما أخلص ناصح بالنصيحة وما ذهم ذاهم بالقريحة mbokk yi ñu ngi leen di nuyu lislaam ëmb na salaam jàmm raxma yërmande baraka barke bu ngeen gisee suñu teewaay tey fii xam ni am na lu xew ñun nag ku ñu saaga garaawul ku yëkkati lu ñaaw teg suñu der garaawul mais dañu am ay mag yu baax yoo xam ne duñu nangu mukk nit di jël lu ñaaw di ko teg seen der ku ci mel ni cheikh na cheikh Sadou Abi ku ci mel ni cheikh na cheikh Mohamed Fadel ak ñu baax ñu mel ni ñoom ma yaakaar ni jot ngeen comme ni ma jotee temps yi vidéo bi nga xam ne mu ngi circulé benn oustaz di dingat li nga xam ne mooy karaama cheikh na cheikh Mohamed Fadel ibni Mamin bi mu def ginnaaw bi mu génnee àdduna ba noppi yaakaar naa loolu bu ko defee wutal na yàlla limite wutal na yàlla frontière te yàlla moo wax ci alquran wa kana allahu ala kulli shay'in muqtadira yàlla amul limite lu ko neex lay def ci fu mu ko neexee ci fi mu ko bëggee ndax innama amruhu ida arada shay'an yaqulu lahu kun fa yakun lu mu namm rek moom yàlla da ko naan kun nekkal fa yakun mu daal di nekk ma bëgg leeral nag tey ci alquranul karim ci sunna rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ak ci téere borom xam-xam yi ni karaama bi lu mën a nekk la boo demee ci alquranul karim yàlla mu ngi wax ni wa yuxriju alxayya min almayiti wa yuxriju almayita min alxayy man yàlla may jël lu dee di ci génnee lu dund lu dee ba noppi ma génnee ci lu dund kon cheikh na cheikh Mohamed Fadel Mamin bu génnee àdduna ñëwaat am njaboot loolu dalil la ci alquranul karim yàlla waxaat par ailleurs ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون bul yaakaar ni ñi nga xam ni dañoo dee fi sabilillahi deewuñu ñu ngi ci seen borom di dund yàlla di leen wërsëgal ñaari façon dee nag ci sabilillahi moo am mooy lan mooy nga xaaj ci sa xare xeex ba ñu rey la wala nga def lu ñuy tuddee jihadun nafs cheikh na cheikh Sar bu jàngal ñi ci téereem boobu ñuy wax nuru siratul mustaqim ne shahidu xubbin fi qiyaasi alfadli a'zamu ajran min shahidi alqatli ki nga xam ni dafa xeex ak bakkanam ba rey ko ba dee ci moo ëpp fuuf mbaax moo ëpp fuuf yiw ki nga xam ni dafa rot ci jaaseem xeex ba ñu rey ko kon wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun yàlla nee na ñi shuhadaa yi ñu ngi dund ci seen borom yàlla di leen wërsëgal te wërsëg doom xaj na ci boo ko weddee da ngay dem ci téere abul mawaahibi shadili bu ñu wax inwaan ahlu sirdil masuun foofu bañ ko laajee wërsëg boobu lan la dafa ne wërsëg boobu yàttu na ba dépassé xel ndax shuhada yi yàlla mën na leen may soxna ñuy sëy ba ci am ay doom loolu nag ku mu jaaxal da ngay dem ci Kanuuk ibn Bakir ibn Samut mooy bàyyi yonent yàlla Saalih génn na àdduna 70 ans ñii nee nañu 100 ans dellu si waat ci àdduna am yonent yàlla Saalih ndax bu ma nee 100 ans 70 ans dina am ñu jaaxle waaye espérance de vie wu jamono bu njëkk ba ak espérance de vie wu jamono bi du benn ndax yonent yàlla Nuux rek yàlla wax na ci alquran ni dund na 950 ans kon ñooñu seeni at ak suñuy at du benn ba mu génnee àdduna moom Kanuuk toujours soxnaam di ko fàttaliku di am lu ko naqari toujours mu dëkk ci tristesse bis mu ànd ak ay jigéen di dem ci àll ba romb bàmmeel ba yàlla dékkilaat Kanuuk mu sëy ak moom am ci yonent yàlla Saalih ba ma weddee da ngay dem ci téere bu ñuy wax Bad'u Zamani ñu ngi ko fay wax boo demee itam ci téere bu ñuy wax xalaasatul yaqin fi ajaib karamatul muttaqin bu cheikh Sidi Maxtaar bañ ko laajee ni ko shuhadaa yi nan la ñuy dundee ca barzax daf leen ni wa shuhadaa ahyaun fiihi yurzaquun min rabbihim wa yankixuuna yansilu shuhadaa yi ca barzax dañuy yàlla daf leen di dékkilaat di leen wërsëgal ñuy am ay soxna di sëy di am njaboot lii ma la wax mu ngi encore ci beneen téere bu ñuy wax Ghaythu Dhaami mu ngi it bu cheikh al-Hadrami boo demee itam ci beneen téere bu ñuy wax manzaxil matbuuti bu imam Suyuti te yaakaar naa imam Suyuti Sénégal xanaa kenn du ko weddi mu ngi ko fay wax kon yow doo jàng ñaari téere ñetti téere ñëw ni da ngay dingat ku toll ni cheikh na cheikh Mohamed Fadel ibn Mamin wax naa la fi ko yàlla wax ci alquran wax la fi ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam wax la fi ko nit ñu baax ñi wax bu la neexee nga gëm bu la neexee nga ñàkk gëm ndax yàlla moo ni man shaa fal yu'min ku mu neex nga gëm wa man shaa fal yakfur ku mu neex nga wetti
ma dikk nag ci yow ñetti erreur yoo xam ni def nga ko papa te dinaa la ci corriger. benn bi nga ni soxna Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel Ibn Mamin génn na àdduna mu idda xanaa bu idda bi jeexee dañoo war a defaat takk bi kan moo la wax ni dafa def idda. Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel Ibn Mamin laata moo génn àdduna la dajale ay soxnaam ñu ñëw mu ni leen kan ci yéen mooy d'accord yàlla baaxee na ma 99 doom des na benn doom boo xam ne signé naa ko suñu borom te dama war a génn àdduna ba noppi doog koo am kan ci yéen moo d'accord ma am kook moom ñëpp ne tekk kenn ci soxnaam yi moo d'accord kooku d'accord ba Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel génnee àdduna deful idda parce que continuer di sëy ak moom Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel bi ñëw ci moom ba mu am abul anwar keroog ba mu wasinee abul anwar la idda bi jeex. bu fekkee yëgoo ko papa ma yëgal la ko bi ci des nga wax nga ni ba yàlla commencé sàkk ba léegi kan la ñu mës a gis yàlla rey ko ba pare mu dekkiwaat yow kon weddi nga alquranul karim ndax yàllaa ngi wax ci alquranul karim ne yonent yàlla Isa daan na dekkil ay néew. yàllaa ngi wax ci alquran ne yonent yàlla Moussa dekkil na néew ci kàttanu yàlla ci suratu baqara. asxaabul kahfi fan nga leen def te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ñu yaakaar muy xaatimin nabiyin wa imaamil mursalin am na benn saxaabaam bu ñuy wax Jabir ibni Abdillahi invité na ko moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko invité mu rayal ko xar laata yonent bi di ñëw. am na ñaari doom ku mag ki gis ni papa ji di rey xar bi mu woo rakk ji ne ko kaay moon la sam papa nan la doon rey xar mu tëral ko yeew ko rendi ko dagg bopp bi jël bopp bi yëbbu ci yaay ji gis ko rek yuuxu jooy xale bi tiit daw yéeg ci kaw terrasse bi yaay ji topp ko mu wadd daal di daanu daal di tee yaay ji bañ a yàq invitation yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñër ñaari doomam yëpp làq leen nëbb leen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ñu teg ñam bi Jibril wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bu lekk mukk te doomu Jabir yi teewuñu yonent bi wax ko Jabir yëgagul lu xew dem ci soxnaam ne ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril wàcc na ci moom nee na ko bu ñu lekk mukk te moom suñu doom yi teewuñu mu ne ko suñu doom yi dañoo génn. Jabir dem waxaat ko yonent bi ne ko déedéet dellul waat parce que man Jibril nee na ma bu ma lekk mukk te ñoom ñëwuñu. mu ñëwaat wax ko jabar ji jooy daal di koy wan doomam yi Jabir moom itam jooy dem expliqué yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu demee ba mu ko expliqué Jibril wàccaat ci yonent bi ne ko ñaanal yàlla yow loo ñaan yàlla may la ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen woo ñaari xale yi ba mu leen woowee yàlla dekkilaat leen ñu daal di koy wuysi. boo ma weddee da ngay dem ci téere bu ñuy wax shawahidin nubuwati boo demee ci téere boobu di nga ko fa fekk ca sharh ba. bi ko ñetteel nga ni karaama Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel Mamin xel nangu ko kon diine l'islam xel lañ koy àtte ndax xel nangu na yonent yàlla Isa am yaay amul baay ndax xel nangu na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge xaaju guddi dem baytul maqdis dem ci yàlla dellu siwaat tafajar jotul sëñ bi ndax xel nangu na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rati julli ñaan yàlla delloowaat jant bi mu julli sëñ bi ndax xel nangu na weer bi xaaj ñaar te lépp lu yàlla baaxee yonent comme mu'jiza rek mën na ko baaxee nitu yàlla comme karama. suñu diine bi du diine bu ñu basé wu ci xel ci ñett lañ koy basé wu li yàlla wax ndax wa ma faratna fil kitaabi min shay mooy alquranul karim ak wa ma atikum rasulu fa xuduhu wa ma nahikum anhu fantahu mooy sunna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. ba ko ñetteel mooy ijma'u sahaba yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafai arrachidin almahdiyina min baadi ñett yi moom moo fonk suñu diine te moom la ñuy topp. xel nag doog a ñëw quatrième position bu ñu demee ba gisuñu ko ci alquran gisuñu ko ci sunna gisuñu ko ci saxaaba yi borom xam-xam yi nga xam ni naan nañu téere yi waxuma borom xam-xam yi mel ni yow borom xam-xam yi naan téere yi ñooñu ñooy toog xalaat li ci yàlla wax ak li ci yonent bi wax ñu xool nu ñu koy méngolee xool nan la ñuy demee ci diine l'islam. moo tax imam Shafii ne kullu al-ulumi siwa al-qur'ani majhalatun illa al-hadith wa ilmi al-fiqh fi ad-din al-ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa dhaka waswasu ash-shayatin. am nañu nag respect bu baax ci yow parce que suñu maam Cheikh na Cheikh Sadou Abi dafa am lu ñu yaree dénkaane mooy lan maa ngi leen di dénk ngeen respecté borom bi jaaw donte sax jaam la mais amaana budul woon loolu tey kenn waxatu ko suñu diggante ak yow. nit dafay mandu min xusnil islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci diine l'islam bokk na ci li koy rafetal lu sa yoon nekku ci li daal laa la indiloon wax la ni Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel bi ngay tudd sëtam bi gën a tuuti ci sëtam yi am 20 ans moo lay tontu pour wala ni Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel du sa morom. ginnaaw loolu nag ma am appel bu may yónnee ñi ma bokkal qadriya yépp mooy lan ñu xam ni bu ñu toggee ci plateau ku xam mu ngi seetaan ku xamul mu ngi seetaan ku jug pour xam a ngi seetaan ku jug pour dingat a ngi seetaan te du dëgg yépp la ñuy wax ndax yàlla subhanahu wa taala dañuy ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj heure bu ñu ko laajee yàlla tontu mais ñëw nañu bis laaj ko ruux
mu ne quli ruuxu min amri rabbi wa ma utitum min al ilmi illa qalila yàlla ne leen waxal ruux mbiru yàlla la ndax seen xam-xam tollu fa kon nit du dëgg yépp la ñuy wax dafa am dëggu biir kër am dëggu ci biti bu ngeen di waxati ci plateau di leen bàyyi xel lu baax a baax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne laa tuhaddisu nnaasa bima la tudriku uqulahum atuhibbuna an yukadibuna allaha wa rasulahu bu ngeen di wax ak nit ñi da ngeen wax ak ñoom fu seen xel yam ndax da ngeen a bëgg ñu fenloo yàlla ak yonent bi ndax ku fenloo nitu yàlla fenloo nga yàlla ak yonent bi ndax yàlla moo ni ci xadisu rabbaani man aada li waliyan faqad adantuhu bil harb képp ku ma noonool sama nitu yàlla man yàlla déclaré naa la guerre li daal laa leen amoon lu ma leen di indil di sant waa Nimjat TV lool rawatina nag sama frère Lamine Nia di ko gërëm bu baax a baax ci teewaay beeg taxawu beeg dal bi di ko ñaanal yàlla taxawu ko di leen gërëm yéen ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw lu ci baax ngeen xam ni ci yàlla la lu ci bon ngeen xam ni doomu aadama matul wassalaamu aleykum wa rahmatullahi